الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين إمام المتقين والمؤمنين نبينا محمد الأمين وآله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إني شمس الهدى ñëpp mbokk yëpp ñu ngi leen ni hayakumullah ala kulli xaal ndéggatal lii ma indaale muy wax ni ñoom dañoo war a dem màggali ñu demee ñu dee foofu ñoom ñëpp daal dem àjjana yi diw sàngam kon loolu daal dinay leer ñoom ci ñoom daal dinay leer ci ni ñoom leer na aljana yi borom bi tabaraka wa taala nag ñun ci lañ bëgg a dem ñun aljana yi borom bi loolee yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax naan allahuma anta alxaq wa jannatuka xaq wannaaru xaq wannabiyuna xaqun wa muhammadun sallallahu alayhi wa sallam xaq wa liqaauka xaq wa waaduka xaq loolu mooy dëgg aljanna yàlla ki ko moom mii di wax ak kii muy tudd di ko askanale aljanna ñoom ñaar ñëpp xamuñu fu aljanna féete wallahi alazim moom mii di wax ak ki muy askanale aljanna yëpp xamuñu fu aljanna féete waa ji toog di talaxlaxi nag mënta fëkk xelum koo xam ne ci alquran ak sunna lay dox waxam ji ñi mën a fëkk mooy ñi xamul fu ñuy taxaw ñi ne ci mboy gi waaw ñi nga xam ne ñu ngi ci mbooy gi ñoom wax ji mën na leen a féléw ji ak mbooy moom ku ca ne sa dara leeragut waaye dama ne ku xam siraatal mustaqim laa wax xam alquran ak sunna xam ak njub xam lan mooy sharia xam adilla yi ni ko yàlla tabaraka wa taala programme jox ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu wàcce ko ci xeet wi ma ne wax jii du la fëkk aljanna dugg ci oto yi rajax yi ba ab dëkk nga dem ñëw yóbbu dugalu la fa aljanna la fay dugal mooy topp ak njub topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tax a dem aljanna waaye topp ay caaxaan taxut a dem aljanna topp ay caaxaan topp ay bidaa topp ak réer topp fonkoloor ak mbooloo bu bare coow lu bari ak jàng ay wax di ko wax loolu taxul kenn dem aljanna aljanna kenn ko moom muy borom asamaan ak suuf bala faa kenn dugg moo la fay dugal moo lay jox ndigal aljanna xatta yonent yi alayhimu salaam amuñu accès ci aljanna lu dul ni borom bi tabaraka wa taala moo leen fay dugal borom asamaan ak suuf ku dugg aljanna moo la fa dugal kon ñii lii ñuy dox di ko wax buñ waxee ba yeggal da ngay xam ni ñoom xamuñu lan mooy lislaam mbaa ñu xam ko dëgg ci seen tànk ñaar yooyu rek mooy mën a ne xamuñu lan mooy lislaam mbaa ñu xam ko ba pare topp seen bakkan waaye mbooloo mépp ci kaw suuf buñ àndoon maase di moy yàlla wal iyaazu billah lu tax ñu wàññi ci nguurug yàlla gi lu toll ni bën bënu puso waaye mbooloo mépp buñ àndoon maase topp borom asamaan ak suuf lu tax ñu yokk ci nguuram gi lu toll ni bën bënu puso kon jàmm bi li ko war mooy bu fexe ba topp la ko yàllaa ko yonentam sant topp dalil yi topp sunna te wattandiku ay bidaa topp sunna ak lu mu tuuti moo gën topp addunay bidaa ak lu ko nit ñi rafetal du tax mu rafet ndax kullu bidaatin dalala la yonente bi alayhi salatu wasalaam wax te mooy ki gën a mat ci nit ñi mooy ki gën a xam ci nit ñi mooy ki gën a dégg langue arab ci doomu aadama yi bal ci moom lañ wàcce alquranul karim kon bu ne wattandiku leen bidaa ndax bépp bidaa ak réer la kon lu sosu ci ginnaaw mënta doon ak njub doonte loola mën nañ koo lëmase loo xam ne ak njub la ndax ñi fi woote ay bidaa yëpp boo demee ci seen ndaje da nga leen fekk ñuy jàng alquran da nga leen fekk ñuy julli ci yonent bi da nga leen fekk ñuy togg aw ñam di ko joxe da nga leen fekk ñuy waaraate da nga leen fekk ñuy saraxe ila axirihi mboolem yu baax yi da nga leen fa fekk ñu di ko def loolu dafa baaxoo ak doomu aadama fu mu daje dana fa def lu baax waaye jëmmi cosaanu mbir mi ci boppam bidaa la te bidaa nag yàlla du ca fay doomu aadama ne bàyyi xel ci li muy def gaa yi ak ñu mel ni ñoom nag aw lay wàccul ci ñoom ba tax na ñoom seeni wax mënta fël yoonu koo xam ne ma nga ci alquran ak sunna seeni wax wërta mën a jax-jaxal ki tege ci njub laa wax seeni wax kum jax-jaxal rek dalil yi daa leerul ci yow waaye képp ku sunna leer ci say bët leer ci sa xol nga xam lan la yàlla wàcce woon ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam xam lan la yàlla bëgg ci xeet wi
xam lan la borom bi tabaaraka wa taala wax ci alquraanam ji genre gaa yi bu ñu waxee ba yeggal da ngay xam ni dañoo réer di wax rek yal na yàlla gindi leen te gindi ñu te tënk ñu ci alquraan ak sunna tënk ñu ci njub bañ fekki ko wa barakallahu fiikum. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki sunna ñu ngi leen di nuyu bu baax ñu bari ci nit ñi nag dañoo jàpp ni maanaam ñii nga xam ni dañuy sol xaftaan yu rëy yi di sëriñ di ci réew mi ñu leen di sukkal ak di leen raamal ak di leen sëpp jalañal ñu bari ci nit ñi la ñuy jàppe lii mooy ak tedd nga fekk lii ak alkande la maanaam ak alkande mooy yow mi toog ci kaw doomu aadama yi di la raamal ak di la sukkal ak di la sëpp jalañal ak di la tëddal maanaam loolu alkande la ci yow miñ koy defal ndax bu ngeen seetloo mbooleem ñi nga xam ni tey dañuy yàlla lu ci réew mi wala ñu leen di yàllaal wala ñuy yàllaal seeni baay mbaa seeni maam lu mel nii mooy tax ñoom ñooñee ñu xër ca loolee ñu leen di defal mooy yàllaal gañ leen di yàllaal ndax doomu aadama ab bakkanam da koo jege lool te lii dafa bokk ci liy xabtal bakkan mooy toog ci kaw sa moroomu doomu aadama ni yow ngeen bokk benn matière muy suuf ngay suuf lim yor lépp nga yor ko ba noppi moom mu di la raamale ko sukkal ak di la sëpp jalañal ak di la bësal say tànk loolu suñ ko jaarul fa mu war a jaar day mujj day doon mbir moo xam ne yow miñ koy defal da ngay daal di jël mbir ma def ko muy ak puukare nga xam ni léegi da ngay jàpp ni lii moom mooy li war maanaam dañ la ko war a defal da lay yóbbe sax ci ay mbir yoo xam ne ku la nuyu normal nga xam ne la nga xam ci cosaan ku ko def mooy fekk la nga toog rek mu jox la loxo daal di toog ci sa wet wala ngeen daje ci mbedd mi mu jox la loxo normal te sukkul deful dara wala mu séen la tàllal la loxo noonu da ngay daal di mer waaw da ngay daal di mer da ngay jàpp ni maanaam moom daal waru laa defal loolu daa waru sukk nga xam ne la doon cosaan mooy lañ xamoon nit ki jox la loxo normal wala mu nuyu la normal ni la asalaamaaleykum nga toog ci sées mu toog ci sées ci sa wet nga xam ne loolu mooy cosaan moom mooy liñ xam mooy li normal loola suñ la ko defalee da ngay daal di mer yow commencé jàpp ni ka def loola maanaam moom dalaa tuutal te fekk ne loolu mooy li normal kat maanaam nit ki laa war a nuyu normal boo toogee ci sées bu fekkee am na beneen sées bu des ci sa wet mu toog ca bu dee da ngeen di lekk ngeen bokk bool bi di tibb boo tibbee mu tibb bu dee da ngeen di dox ci mbedd bi ngeen bokk di dox boo ko rombee jox ko loxo wala mu jox la loxo yooyu suñ la ko defalee normal nii da ngay jàpp ni kat kii yow da laa tuutal maanaam réel giñ lay réel di la sukkal ak di la raamal ak di sëpp jaleñ ci sa kaw day dem ba yóbbe la benn genre ndof goo xam ni da ngay jàpp ni koo gis rek moom da laa war a sukkal da laa war a raamal daa war a sëpp jaleñ soo waxee ñëpp a war ni waaw kenn waru laa weddi loolu day dem ba day rey sa xol bi nga xam ne ngëm yàlla gi da ciy nekk nga xam ne léegi yow bakkan bi rek mooy nekk ca kaw doo bëgg kenn weddi la say njaaxum boo koy wax bu ko kenn wedd lu la neex ngay def daal di féeteerlu moo tax ñii moom boo leen xoolee sax te xam diine da nga leen yërëm gaa yii di borom xaftaan yu rëy yi surtout borom yëre bu weex bii boo leen xoolee te xam diine ji rek da nga leen yërëm da ngay xam ni ci ak riir gu méttee lañ nekk riir gu sori njub sax waaw yàlla naan dalaalam baida riir gu sori ak njub yàlla nañ ci yàlla musal ñii yàlla nañu yàlla musal ci ñoom suñ jàppee doomu aadama dëgg-dëgg bala ñoo pare ci moom dëgg lañ ko bëgg a def dëgg-dëgg suñ ko defee dañuy rocc ngëm yàllaam maanaam dañ koy doyadal ba mu gën a suufe am mala nga xam ne day li naa su mara dadinaaw asfala saafiliin yaa koy gën a suufe waaw dañ lay def ab baadoo la def la nit koo xam ni dootoo xam sa bopp da ngay nekk nit ku ñàkk solo ci seen kanam maanaam dañ lay weddiloo sa bopp buñ la weddiloo sa bopp ba nga weddi sa bopp suñ la nee weddil yàlla nga weddi ko looloo tax nga gis kuy boof ci seen kanam naan leen yéene yàlla parce que sa bopp lañ lay njëkk a weddiloo existence bi nga xam ne yaa ngi ko amee ci sa biir xol gëm ni yow mii ku existé nga nit nga loolu lañ lay njëkk a supprimer ci sa xol gëm loola ni ñoom ñoo la moom
gëm loola ni ñoom suñ soxlaa da ngaa war a ñàkk suñ dee dox da ngaa war a toog bañ jàll ba pare suñ toogee ci kaw da ngaa war a toog ci suuf luñ wax neel waaw ñoom suñ taxawee toogal suñ toogee ñoom tëddal del boofu sa soxna sax attan nañ koo nangu nga wëlbati ko tegal leen ca naan leen yaama moom sama àll wala iyaazu billah gis ngeen ko fi bu yàggul am na fi benn waay boo xam ne dañoo nangu ab jabaram mu def fi déclaration ñu fekk ko fa bëgg a fudd ndigam mu defaat beneen déclaration ni ka nangu jabar ja ni ko yaaw moom sama njaboot lu la neex defal ci ñun te fekk na déclaration bu njëkk ba moom mooy béy wéy na mbuus ba pare kon ñii lii lañ fi nekkee yàlla nañu yàlla musal ci ñoom yàlla nañu borom bi tabaaraka taala musal ci ñoom képp ku leen moytuwul lii dong lañ lay def loo mooy weddi loola sa bopp doyadal la toroxal la ba nga torox tot waaw boo doon jaamu yàlla kës néew ñu bàyyi loola jaamu yàlla ngay dox ci seeni service guddeeg bëccëg di leen xëyal di leen gontal waaw buñ toogee ngay tëdd waaw buñ jëlee seeni tànk teg la loola nag moom ci màndargay texee di la bokk yàlla nañu borom bi tabaaraka taala musal ci réer te musal ñu ci gaay yi nag ak ñu mel ni ñoom maanaam ñii di muslu ci ñoom dafa am solo waaw ñii di muslu ci ñoom comme ni ngay musloo ci seytaane dafa am solo yàlla na nu yàlla musal ci ñoom rawatina borom mbaxana mu weex mi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu mboole mbokki Samsul Huda yëpp hayyakumullah. vidéo bii daal seetaan nañ ko moog bi ci suuf daanaka liñ ci bëgg a wax benn bu ci nekk mën naa yóbbaale morom ja ndax ñoo bokk lu ñuy dox muy ay vidéo yoo xam ni ay julit ñoo ci toog di wax waaye ku leen gis xam ne dañ leen a réeral ndax ñoom ñii di wax boo leen gisee ci seeni waxin ak seeni jëfin da ngay xam ni ñii dañoo bëgg lu baax waaye dañ leen a nax yooyu ñu leen nax nag day nax yi doy waar yoo xam ni léeg-léeg am ca ñoom ñoo xam ni dañuy gindiko génn ca nax yooyu ba set xam ni lii ay nax la waaye jamono bii nga xam ni ñoom ñu ngi ci biir ak nii ñuy waxe dañuy jàpp ni loolooy njub gi moo tax borom bi tabaraka wa taala doon na wax ni wa man yushaqiqi rasula min baadi ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi gayra sabili almuminina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa saat masira yal nañu borom bi musal ci jahannama borom bi nee na képp koo xam ni wut nga fi weneen yoon bàyyi fi yoonu yonente bi alayhi salaatu wasalaam gannaaw ba dëgg gi leeree nañ nga lànk bañ koo topp weneen yoon te weneen yoon wurul dëgg rek ay caaxaan la ak lu mu bari bari moo tax yàlla tabaraka wa taala ba muy digle ni topp leen yàlla ci diineem bi dafa ni wa anna haada siraati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula gis nga ko fa tafarraqa bikum an sabili lan dhalikum wassaakum bihi la'allakum tattaqun borom bi dafa ni sama yoon wii di lislaam mooy siraatal mustaqim mooy yoon wu jub yi topp leen ko dal di tere nag ni bu leen topp ñall yi kon lan ngay dégg ci wax ji mooy lépp lu dul siraatal mustaqim du lislaam aw ñall la ñall woowa du lu baax ndax bon gi mu bon moo tax yàlla saa borom tere ko ni bu leen ko topp ndax bi mu diglee ni topp leen siraatal mustaqim lam ca teg mooy bu leen topp ñall yi kon digle na ñu topp lislaam waaye tere na nag ñu topp ñall yi mooy yoon yii fi nekk ay yoonaan yoon wu ci nekk boo demee ca biiram di nga ko fekk yeneeni yoon yoo xam ne ñoo bokk kenn ku ñuy wuyoo te bokkuñu lu ñuy wax lu jar a bàyyi xel yoon yii nga xam ne mi ngi ci réew mi yoon woo fi dugg da nga fa fekk ay yeneeni yoon salaamaaleykum yu bari ca biir yoon woowa yoo xam ni ña méngoo yoon yooya doon ay jëwriñ ca bopp yoon yooya kenn la ñuy bokk di wuyoo te ñoom ci seen biir bokkuñu lu ñuy wax ba léeg-léeg sax dañuy xiiroo ko ŋaayoo loolu moo la war a xamal ni du ak dëgg lu jar a bàyyi xel a ngi noonu moo tax aaya ba la ñu njëkkoon a jàng borom bi tabaraka wa taala wax ne
ki nga xam ni ngar dajjoona weneen yoon wut ay ñàllam teg bàyyi fi siraatal mustaqim na ko wóor ni lam méngale boppam te mooy ñàll yooyu mu jël teg ci kanamam di ko dund danañ ko méngale te na xam ni nag wàccuwaayam mooy sawaraw jahannam waaw danañ ko jox sawaraw jahannam mu dëkk fa yàlla nañ ci yàlla musal kon mbokk yi topp ay ñall lu danger la mooy waral situation yii di posé wu ci suñ kanam guddi ak bëccëg dem ba dootuñ ci man dara ay doomu aadama yoo xam ne xamuñu diine jànguñu ko bal ñoom ci seen wàllu bopp selluñu ci seen comportement dégguñu diine fatiha ju leer mënuñu koo tari mënuñoo wax ñaari minute te bokkaale wuñ ay junni nit topp ci seen gannaaw ni leen dañ leen a jébbal seen bopp ñoom adduna ak alaxira yaakaar leen di liggéey di leen jox di leen xëyal di leen gontal bu jaree gas ñu gas bu jaree takki baas ñu takki baas bu jaree fecc ñu fecc bu jaree jooy sax ñu jooy bu jaree xeex ñu xeex bu jaree jël seen doom may leen ko ñu jël seen doom may leen fuñ leen woo ñu wuy leen fa te loola ñoom dañ koo gëm di ko manifester woo di ko wax fu ñu toll ci seeni télévision ak seeni caméra ak seeni portable ak fu ne nga xam ni loola moo ne ci seeni xol loolu nag ak nax gu méttee métti la gu sori ak njub li koy waral nag mooy bàyyi fi sunna rek ndax borom bi kat dañu woon wa maada baada alxaqi illa dalal képp koo xam ni bàyyi nga fi njub gi da ngay dal di tabbi ca réer ga gannaaw njub moom réer rek te yoonu seytaane dañoo war a bàyyi xel ci ni loo ci dugg lu mu tuuti yaa ngi ci musiba yoonu seytaane lu mu tuuti boo ci tegee sa tànk lu mu tuuti muccatoo mu ñu mel ni mbooyu xaaxam gu ràbbaloo rek ngay dox ci kaw yoon wi ba yàgg nga ni lay yi dugg ci mbooy gi lu mu tuuti da nga xam ne wàcc nga yoon wi lu mu tuuti ak lu mu gaaw moom boo dellu siwaatee ci yoon wi moom da nga sekki xaaxam moom mënoo ci dara waaw ku ko weddi demal Saalum nga bàyyi ba nit ñi farmanku ci tool yi yóbbu ngooñ mi àll bi wow koŋ nga fekk mbooyu xaaxam gu ràbbaloo nga ni ca dagaj dal di génnaat ñëwaat ci yoon yi faw nga sëgg sekki xaaxam mënoo ci dara ak mbon noonu la mel ak mbon saa yoo ci tàbbee boo waxee ñu sentir ni yaa ngi ci ak réer soo jëfee ñu sentir ni yaa ngi ci ak réer waaye nag dëgg mooy safaanug mbon dëgg ci boppam mooy yoon wu baax wi mooy njub gi yépp suñ borom tabaraka wa taala leeral na ko ci alquran ni ñu topp leen siraatal mustaqim topp leen yonente bi alayhi salaatu wasalaam ndax ngeen gindiku su ngeen ko fi bàyyee rek da ngeen ni réer wallahi alazim suñ ko fi bàyyee rek dañuy réer moom rek la yàlla garanti ci alquran wa in tutiuhu tahtadu ku ko topp jub waaw an yutii rasula faqad ataa allah mbokk yi lii yonente bi alayhi salaatu wasalaam rek moo ko am ku topp yonente bi ca dëgg topp nga yàlla loolu dafa leer wa man yutii illaha wa rasulahu wa man yutii illaha wa rasula faqad faaza fawzan azima xam naa ni aaya ba ci suratul ahzab laa bëgg indi su dee noona la képp ku topp yàlla tabaraka wa taala yow dal di ngay am ak texe gu màgg a màgg dal di ngay am ak fay gu màgg a màgg ci kanam borom bi subhanahu wa taala bu ëllëgee yàlla nañ ko yàlla defal moo tax ñii ak ñu mel ni ñoom dañ leen a war di yee te waruñoo tàyyi ci di wax ak ñoom parce que ci ak réer gu sori ak njub lañ nekk lii ñu nekk di ko doxo ko wax ma anzala allahu biha min sultaan yàlla wàcce wu ci aw lay amul wenn lay wu ci wàcc ay caaxaan la ak mbon la yi tamit nag ndax lii ñuy gis ci image yi moom lu neex a xool la waaye lay xew ci seen baas yaak seen tante yaak seen ndaja ya ci ay xeeti mbon ci ngar dajjoo sàngara yóbbaale ngar dajjoom njaalo yóbbaale ngar dajjoom boon ab dorog yóbbaale ngar dajjaanoo am njabar yóbbaale ak mboolem xeeti mbon yi nga xam ni dafa lamboo ak mbànneex seen ndaje ya boo fa demee da nga fay fekk lépp muy sëlsëlee ka jëlli parce que dañoo jàpp ni ñoom dara xaraamul ci ñoom loolu lañ jàpp
jàpp nañ ne dara xaraamul ci ñoom ndax ku xëyal diw sàngam texe nga borom yi sañ-sañ kilifa gu ñuy topp nga toog naan man dunduma sharia duma julli duma woor sama yoon nekkul ci sharia loolu ku ko ñimee wax ay junni nit topp la ci ay góor ak jigéen kooka kuy borom xel war ngaa tiit ca moom tiit ca mbooloo ma ko topp ànd ak loolu lépp ku leen xam seen dëgg mbir xam la nekk ci seen biir wallahi boo leen séenee da ngay daw yàlla nañu borom bi musal ci ñii ak ñu mel ni ñoom te tënkuñu ci alquran ak sunna te baawaanal alquran ak sunna ci mim réew ci mboolem génération yi ba ñëpp mën a gindiku buñ dajeeg borom bi mu jéggal lu dugal ñu aljanna ci yërmandeem barakallahu fikum. waaw ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax sëñ ak sax sa audio bi xoromu na lool nga ne maanaam jàmm bi nga di sëñ bi dañ ni ko buñ tegoon xam-xam ni teg teggin ne mu dem jël teggin ya bàyyi fa xam-xam ba loolu li muy jàngale dafa am lu muy jàngale xanaa xamoo ni nit bu amul xam-xam du xàmmee ay teggin xamoo loolu même bu fekkoon dañ sëñ bi moo ko wax mais wax jooju du wax ju dëgër maanaam du wax ju xelu quoi maanaam fa nga ko jëmale buñ ko fa nattee dëgg-dëgg loolu bu doon demee na noonu dañ naan loolu xeluwut kon dafa am ay misaal yoo xam ne bu dee misaal la nag laa wax bu dee lu wér laat ñu jéem koo càmbar bu baax mais dafa am yoo xam ne boo koy wax di ko get ci kaw ab sëriñ na nga ko xool bu baax parce que buñ tegee xam-xam nii teg teggin nii ñu bàyyi fa xam-xam ba jël teggin ba loolu xel mu jub fekkewu ko xel muy dund fekkewu ko loolu boroom xel mu juutu dong moo koy def ndax ki amul xam-xam du mën a xàmmee ay teggin ki amul xam-xam boo ko joxee ay teggin du xam nan la koy jëfandikoo kon xam-xam bi la ñuy jël mu niital ñu lan mooy ay teggin ñu tege ca teggin ya mën a dem na nga bàyyi loolu xel bu baax ñaareel bi mooy wax ji nga wax ne sëñ bi la moom fa la ñàkk teggin commencé yow fi yàlla jaar ak yow ca lumbu deret jaar ak yow ci suux jëmm ay cër wal ci yow ruu nga nekk ci sa biir way jur di dund la ngay dundee sax nag saa borom yàlla jaarale ko ci ay raakool yoo xam ne bu amee lu ca saf kaani du yegg si ci yow bu amee lu ca saf xorom du yegg si ci yow bu amee luy fàddaate ci biir bi du yegg si ci yow nga xam ne butit gi déparé ci yow jokkoog way jur wi butit googa am na benn croissance bu ne ci diggante bi boo xam ne saa borom yàlla monté na fa appareil boo xam ni mooy organiser li war a ñëw ci yow nga xam ne lépp lu bàyyikoo ci way jur yi bu yegsee foofa balaa jàll appareil boobu moo koy téye détecté moo leen virus yi war a ñëw mu supprimer virus yooyu jël li war a jàll li nga war a consommer mu segg ko def ko brut nga xam ne daanaka liquide rek lay doon mu ñëw jàll ci yow nga consommer ko normal saa borom yàlla jaar ak yow foofu ba nga ñëw àdduna mu xotti la ay bët ay nopp gémmiñ ñaari paxi suuf ñaari paxi bakkan bët yi nga ciy xool say soxla nopp yi nga ciy déglu bakkan bi nga ciy noyyi ak di ci xeeñcu di ci détecté xeej bu bon geeg bu baax gi gémmiñ yi nga ciy lekk ak di ci noyyi ak di ci wax ak yeneen mbir yi la mën a defante paxi suuf yi nga ciy faje say soxla lu dugg ci biir bi bu yàqoo di am ndox pax mi ci kanam génne bu dee dugub ju yàqu pax ma ca gannaaw génne yàlla saa borom tàggatal la ngelaw li gratuitement ba pare nag monteel la xel ci gratuit bu ko neexoon def la dof bu ko neexoon def la bàyyima bu ko neexoon sax du la bind faf ànd ak yooyu yépp nag nga ba ko fi yow ni sëñ bi moo la moom wallahi xam nga ni waxoo dëgg sëñ bi moomu la yaa ko gën a tay xam nga ni dangaa ñàkki teggin dong waaye sëñ bi moom moomu la wallahi alazim boo naa fekkut xam nga ni sëñ bi moomu la sëñ bi du sa borom xam nga loolu ba leen seen caaxaan yi ngeen nekkee ah non dafa am xeetu wax yoo xam ne ay wax la yu garaaw
imaginez ah non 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 sëñ akasa ragalal yàlla seex bi sëñ bi sa moromub jaam la ni yow fi nga jaar juddu la jaar juddu ba faatoom jotee dafa faatu ñu suul ko sawmal xiyaam day taxaw ci sàppe si nga taxaw ma taxaw sama baay taxaw amul sol tubéy amul sol yére déggoo ma de amul sol tubéy amul sol yére suñu borom àtte ñu kenn ku ci nekk mu jox la sa téere jëf nga téye yawma ya'ti laa takallamu nafsun illa bi izni loolu la borom asamaan ak suuf wax bisa ngi ñëw boo xam ne bakkan du fa wax lu dul bakkan buñ jox ndigal sëñ akasa delloo si sa xel sëñ bi moomu la de wallahi alazim moomu la benn borom nga am muy yàlla su la neexee nag nga ni ku nekk la moom loolu am nga ci droit mais wallahi alazim bis boo duggee ci bàmmeel da nga xam ni ñi nga naan ñoo la moom yëpp moomuñu la ànd ak loolu lépp nag bis bu ne nga wax tawxid laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah boo xamoon laa ilaha illa allah da nga ñëw naan sëñ bi la moom ku xam lan mooy laa ilaha illa allah kalimatu tawxid nga ne yow ci ngay liggéey ci ngay sikkuru da ngaa xam yàlla bokk ci waa kër njàmbe daaw di sikkuru kalimatu laa ilaha illa allah ba am fitu taxaw ni da ngay gis yàlla ku am fit woowu dana taxaw wëlbatiku naan sëñ bee wa moom sëñ bi seen wax ji fi ngeen ko gàtt dana war wallahi lii de bu fekkente ni moom la fi sëriñ si nekke woon maanaam formé ay nit ñoo xam ne dañ fay bàyyi fële yàlla naan diwama moom ak naan sëñ bee ma gënal kudul moom sëñ bee ma gënal kudul moom di ko wax di ko baamtu ak naan mooma moom lii de bu dee moom la fi sëriñ si nekke woon ma xam ne ñoom ñëpp a échec waaw te loolu lay niru de yàlla nu yàlla musal ci réew